salaamaaleykum mbokk jullit yi comme niñ leen ko waxee woon ba tey ñu ngi ci cant gi di waajal gàmmu gi ñoo am ndaanaan li nga xam ne nii moo war a dugg ci baas bi mbégal mbokku taalibe yi yàgg na kaa def ci ndigalal ku tedd ki Serigne Saliou kon day mel ni du lu bees ci moom at mu jot mu ferdu ko bisub tay bii nag ay millions la ci waroon di fayee ko tey mu ñëw jox ko mbokku taalibe yi doo ngay Serigne Saliou jox na ko ñi mu ko war a jox tey ñu fekk si ko fii ak Univers TV war a ànd ak moom ci waxtaan wi lu baree moom lu waral cant gi war nañ cee wax ak moom depuis kañ la ko tàmbali war nañ ci wax ak moom ak wax ceeg ñi nga xam ne ñoo encadré cant gi kenn ngi ci sama wetu càmmoñ muy Moustapha Diaw waaye balaa boobu dañuy wax ak Serigne Khadim mi nga xam ne ñëpp moom la ñuy déglu Univers TV ñi ngi koy seetaan depuis booba ba tey ñi ngi koy rëbbu tey lañ ko jotaam waaye fi ñu ko fekk fi la gënee muy suufus Xelkom kon tey Serigne Khadim bala ñoo sori dañ lay jox nga nuyoo mbokk taalibe bi salaamaaleykum. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax ñu ngi leen di siyaare di leen jaajëfal di leen ndokkeel ci weer wu tedd yi nga xam ni mooy rabiul awal di weeru sayyiduna muhammad alayhi salaatu wassalaam. ñu sant yàlla bu baax ci fekk gi mu ñu fekk fii ci barab bu tedd bii di Xelkom ci Daaru Rahman muy dëkk boo xam ni bokk na ci dëkk yi gën a ràññeeku ci biir Xelkom ñu fàttali ko te ñaanal sunu sang bu tedd ba Cheikh Saliou Mbacké sunu borom dolli ko leer dolli ngërëmam ci moom ci barkeb Sëñ Touba te yàlla taas na ci barkeem. ñu siyaare leen bu baax siyaare sama mbokki dongo yi nga xam ni ñoom laa fi fekk si te yàgg leen fee fekk si ñu siyaare leen ñoom ñëpp ndokkeel leen ci bis bii nga xam ni bisub Serigne Saliou la ñu di ko ci delloo njukkal ak di ko ci sant at mu jot bu ñëwee suba la gàmm ñu ñëw fii di leen ci siyaare si. Serigne Khadim at mu jot buñ ne suba la gàmm nga ñëw liñ lay njëkk a laaj. boo jàppee jom Xelkom lan ngay yëg. waaw pas-pas rek laay yëg pas-pasub ñëw fii ànd ak dongo yi seenu bëgg ci xaside yi waaye am pas-pasub ñëw fii itam ngir dabu bànneexub Serigne Saliou mi nga xam ni loo ko defal ko ci dongo yi moo ko gënal te xam ni sunu ñëw fi dana neex dongo yi. te bu neexee doo ngay neex sëriñ bi pas-pas boobu rek lañ ci am ci nekkuk sëriñ bi mu fii ne ak biñ ko noppee gis ci sunuy bët benn la ci nun ndax sëriñ Saliou moom sàmba la mu man kanamam man gannaawam kon saa buñ fi jàppee jëm si rek xam nañ ni ñi ngi dox ci jéego yuy bégal sëñ bi muy sëriñ Saliou ndax képp koo xam ni ànd nga ak dongo yi ci seen mbégte da nga ci dab mbégteem Serigne Saliou loolu moom lu wér la loolu moo tax saa buñ fi jëm seer xam nañ ni bisub tey jii moom danañ am mbégum Serigne Saliou. Serigne Khadim ndax mën nañoo xam cant gi ban année nga ko tàmbali ak lu waral cant gi. cant gi moom ay cofeel yu dajale rek ndax am na at moo xam ne dama ñëw fii ci daara ji. fekk boobu la Serigne Saliou sant sëñ Mbacke Soxna Lo liggéeyub tool yi ma ñëw ci liggéey bi ñëw fii ci daara ji di fi yeesloo do fi jàppoo dongo yi topp tool ma ndox ma jàpp ñu xelil ma fi kafe ma naan ñu ne ma yëkkatil ñu fi xasida ma yëkkati fi xasida ñu ne bëgg nañ nga may ñu fi am ngont may leen saa bu ngeen ko bëggee danaa ko def bañ jàpp bis ma ñëw fi jàngal leen ma leen jàngalee ba noppi nag mu dëpp ñoom ñëpp ñu bëgg ci ñu ne nag dañoo bëgg lii muy wéy di sax waaye nag ndagam ñun ci ndigal lañ ne mënuñoo def lu àndul ak ndigal kon fokk ñu dem ci sëriñ bi ñaan ko ci ndigal yaakaar naa keroog boo may dem sëñ Ahmadou Samb laa àndal ñu dem ci sëriñ bi buñ eggee it nii laa ko leeralee sëriñ bi bëgg ci lool daal di wax ni nu ngeen ko bëggee ma ne ko ni nga ko bëggee rek mu ne seet leen nu ngeen ko bëggee ak bis bu ngeen ko bëgg a def rek dëppoo naa ceeg yéen
daan ni dab ngeen ci sama mbégte te maa ngi ñaan ngeen daje ci tawféex sëñ Touba loolu mooy bis bi waaw biñ ko defee ñaari at ci la sëriñ bi wàcc ñu wéy di def bis bi ba tey kon nag li ma wax léegi rek sëriñ bi moom sàmbala mu man kanamam man gannaawam kon lii nuy def nii sëriñ baa ngi koy seere te mi ngi koy fekke waaw loolu moo am. macha allah yaram daw na kon day mel ni ndigal moo sabab bis bi ndigal loo xam ne ba tey mi ngi yokku at mu jot mu yokku ma déggoon ci jëmmi jamono sëriñ Xaadim Gueye daal ne dem bëgg na dem ba jàngkat yëpp di ko teewe mais depuis lors ñu dem ay at waaye benn jàngkat lan ci gisagun muy Abdoulaye Diouf ñu ngi koy nuyu en passage léegi sa digganteeg jàngkat yi ci des lan la ñuy xaar pour ñëw wala ba tey sa mébét ci ñoom daa sotteegul. waaw xam nga jàngkat moom man sama yéene rek laa am yaakaar naa am na sax ñu ma fi indi ñu dul sëñ Abdoulaye Diouf sëñ Abdoulaye Diouf dama fee fekk nu bokk ci benn pas-pas at mi fi njëkkee ñëw def ni ma dinaa la gunge si ci bis bi mu neex ma lool nag ma am ci mbégte lool ci pas-pas bi nga xam ne moo ko tànnal boppam ndax kenn tànnalu ko moo tànnal boppam ngir ñëw fekk si lii di ci barkeelu ni ñëpp comme pas-pasam la nag wax dëgg yàlla lu ma neex la ndax nit sax mën nga koo jàpp indi fii te du ci sawar ndax fii nag ñëw fi yombul nag waaye ñëw fi yombul sax fii itam yombul waaye moom moo tànnaloon boppam ngir ñëw fi li ma wax it sama yéene la waaye xam nga bis bi itam fii ñu ko indi léegi nga xam ne dafa dëppoog bu ñëwee suba la gàmm te ku nekk xam daara ji ni dongo yi fonkee gàmm gi war a jagal bis bi bëgg a jagal suba am na nu fi jànkat yi ñëwee rek ñun ñëpp fi la ñuy fanaan ba suba te ñoom dañoo war a dañuy jëfe ndigal li muy bis bii nga xam ni moo nu dajale tey bëgg a def gàmm gi suba te gàmm gi dañ koy xëyee yendoo ko fanaane ko wala fi nag dañuy wax bët moom bu reerul bëgg añ kon bu ñu fanaanee ci lii bëgg xëy gàmm du yomb ñeewante gu ma leen ñeewante ci loolu waaye bu fekkoon ni bis bi dëppoowul ak dara nga xam ne mën nañ fee ne ba suba ca 9h ci suba wala 10h jàngkat bu ma ko may dinaa la fi indi loolu sama yéene la waaye nag cofeel gi ak ñeewante gi ma am ci ñoom mooy waral xam naa ne jàngkat bu ma fi indi dinañ ko teral dinañ ko yaatal buñ fi doon fanaan ba suba it ba ci bisu gàmm gi danañ ànd ak moom waaye xam naa ni buñ bëggee jagal bis bi bëgg a jagal suba du yomb ci ñoom loolu moo tax may am yéene ji rek waaye boo déggoonte ni bis bi dajewul ak gàmm jàngkat yu bari dinañ fi teew waaye nag dëppoo gim dëppoo gàmm moo waral boo leen fi indiloon jàngkat yi danañ la ko teralee ànd ak ñoom ba suba waaye dana metti ci ñoom ndax suba la gàmm te ñoom ñu war a jagal suba ñun ñi nga xam dañuy fanaanee jàng rek te tàmm nañoo fanaanee jàng tey bu subaan jàng feneen waaye xam nañ ni dëppoo gim dëppoo gàmm rek fi ne xat na ci ñëpp waaye nag ndigal moom daa féete kaw lépp te sëriñ bee joxoon ndigal ci nañuy taxawee bis bi. kon daal niñ la mën a déggee bépp calendrier boo man di amit suba la gàmm moom képp ku soxla Sëriñ Xaadim Gueye ba boo nga xam ne dencaatal sab xaalis xel comme la jëm si loolu am na solo beneen bi ci des mooy Sëriñ Xaadim depuis loolu yaa ngi koy def gan yokkute nga ci gis. aaju faju rek. macha allah aaju faju macha allah loolu de gàtt na te neex lool beneen bi ci des mënuñoo dem mukk te laajun la jàngkat yi xam nga ne ku ci nekk da ngay am calendrier boo xam ne at mi yëpp am na bis yooyu jàng mais am na lu fi doxoon suñu ginnaaw mu di mbas jàngkat yi ma toogal lépp laaj naa leen ko mënuma la kaa ñàkk laaj avant mbas mi avance yi nga jotoon na kii moom noo def ak ñoom. avance comme maanaam xam nga am na programme yoo xam ne jotoon nga kaa bokkoon na ci sa calendrier ba pare mbas mi dab la te ku ne xam na ne mbas mi moom jàng yëpp mbir baas yi dañ kaa arrêté programme yooyu noo def ak ñoom. xanaa teg lépp ci suuf rek. waaw ba yëf yi jeex rek. déggoo nga ci ñoom. waaw. macha allah. waaw man lu may def lu ne dama ciy déggoo ñoom ko seqal bu baax. bi mu amee rek lañ teg lépp ci suuf ba lépp jeex ak jàmm rek
saa bu jeexee nag képp koo xam ni joxoon nañ la bis wala ñu digee yow lañ digee yow daañ ko sàmm ba def ko incha allah. waaw ba tey ma gis ci sa jaar-jaar toogoon naag ku mel ni Sëñ Xaadim Kebe bu yàggul ma laaj ko day mel ni jàngkat yu bëree bëri jaar nañ ci loxol Sëñ Xaadim Gueye mën naa ko waxe noonu parce que école la Sëñ Xaadim Gueye école la bari na jàngkat yoo xam ne nii tey ñi ngi toj réew mi foog naa jaar nañ ci sa ginnaaw aw la ba tey tout tànk yi nekk ci sa ginnaaw nan nga dunde ak ñoom noo def ba maanaam collaborante ak ñoom. waaw jàngkat yi moom muy ñi jaar ci man muy ñi jaarul ci man muy ñi ma ci seqal xaside yi ñëpp ñoom ñëpp seq na ma ak ñoom wëllëre wu rafet seq ak ñoom ab jaxasoo bu yaatu ku ci nekk it aw ma ci kenn xaar ma yàlla ndax xaside yi ñu bokk moo féete kaw lépp te man yaakaar naa ñëpp xam nañ ni liggéeyub sëñ Touba bi moom xatul ci man xatalu ma ko itam yaatal naa ko ndax yaatal gi mooy sëñ Touba mi dimbaleel na ma boppam yaatal liggéey bi ba tey ji li ëpp ci gone yi yàlla dogal ñu jaar ci man sëñ Touba suturaale ma ci ñoom ñëpp ñu doon ay jànkat yoo xam ni ku tudd jànkat yi boole leen ci loolu maa ngi koy sant sëñ Touba bu baax ci loolu di ko gërëmee sëñ Touba ndax man rek duma fi ab jàngkat yi bari nañ fi lool kon bu yàlla dogalee ci biir jàngkat yi ma amee ci limu ndaw ñu toll noonu jaar ci sama loxo sëñ Touba rek laa koy sante ndax lépp sëñ bi la koy delloowaat ci loxoom xam ni sëñ bi rek moom la soob mu defee noonu waxtu wu ne itam du lu ñuy ndamoo wala ñu koy kañoo waaye daf ñuy dolli ak laxasaay saa su ne ñuy gën a góorgóorlu ndax nekk ci mbir ba bañ xemmeem ko di ko royee ci yow wala ñu xemmeem ko di ko jaaree ci yow wala ku nekk jàpp ni bu jaaree ci yow doonub jàngkat loolu lu mat a sante sëñ Touba la. loolu de moom am na solo moom monument la loolu moom am na solo léegi Sëñ Xaadim li fi ñuy daane la rek mooy sa cofeel ak ñi nga xam ne nii ñenn mën naa kaa wax ñenn ci donga yi ndax secteur maanaam daanaka ku la soxla ci biir gaañ ci ñoom lay jaar mën naa cee lim kenn ci sama loxo càmmoñ Moustapha wala ku mel ni ñoom Sëñ Cheikh Ndigal Siñor wala Abdoulaye Diop day mel ni am nga ak ñoom benn kii bi ndax gis naa ngeen di tooñante. ay ñoom ñëpp samay xarit lañ xam nga ndegam nit day gis. Abdoulaye Diop mii daa am fu mu féete. fu mu féete. moom kii yee jàngkatam Lat Diouf. waaw waaye neex na ma rek ndax Abdoulaye moom duñ ñaar kenn lañ. sama xarit la ca bu yàgg koo xam ne 1990 ba tey yéen a ngi ànd yaakaar naa bis yëpp am na firnde waaye tey ci raw ndax tey jii nga xam ni sëñ Abdoulaye ñëwul. te ab taaw ma ñëw te ba may xamante ak moom boobu amagul soxna kon loola sant naa ci yàlla bu baax loolu ànd bu yàgg la ànd bu rafet la kon moom du ñaar kenn lañ loolu la yàlla dogal waaw muy sama xarit bu yàgg ñu xaritoo ci lépp bokk ay bëgg-bëgg bokk pas-pas yàlla boole nu cofeel ñu àndee noonu ba tey jii sunu doom ji ñëw tey ci teewal ko fi ci jataay bii nga xam ne waroon na fee ñëw te am ngànt kon loolu lu yàgg la waaye ñoom ñii ndegam nit day gisanteeg sa moroom rek ngeen soppante ba jaxasoo waxuma la ak ñoo xam ne sëñ bee leen boole te ñii sëñ bee nu boole ku ci ne boo bëgg na bàyyi sa moroom sax du yomb ndax àndante wuñ ci sago maanaam ku ci nekk yaa ngi xool sa moroom ci sëñ bi bu baax a baax ndax ñoom sëñ Saliou mi nu boole mënuñu ko seddoo dañ koy bokk rek. looy tàggoo Sëñ Xaadim. waaw xanaa sant bu baax rek sant bu baax dellu santaat Serigne Saliou bu baax a baax taasu ci barkeem bu tedd ba ndax lii lépp xamoon na ni rek dana am moo waraloon mu boole nu booleem gii mu nu boole ñaan yàlla nga xam ni itam ay niti pas-pas lañ ndax liggéey bi bañ koy doog a tàmbali di ñëw. daanaka buñ fi yegsee dañuy barkeelu heure bii ñuy wax daana fekk yëf yi jeex bañ dellu
tey jii ñuy dem ba teraanga yu nekk ñu di ko def ci bis bi loolu pas-pas la pastéef la cofeel la ndax li ma la wax léegi rek kuy waajal gàmm loo baax le lu ne jàpp nga ni ci bisu gàmm nga ko war a génne waaye gis nga ni tey dara jeexu fi tey te loola waajal gu ñu waajal bis bi ak fonk gu ñu fonk bis bi rek moo waral ñu di ci def coono yu toll nii. ñu ngi leen di xamal ni nag yëg nañ coono yi yëg nañ teraanga yi ñu ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal yàlla ci barkeb Serigne Saliou yàlla faj sunu aajo te faj seen aajo. Univers TV loolu lañ leen andiloon ci Serigne Khadim Gueye pare gu noonu moom dañuy ànd ak moom ba ci biir bâche bi lépp lu mu fi andi danañ leen ko jox nee naa leen tey dara du leen rëcc ci cant gi jërë ngeen def ba ci kanam.